jërë ngeen jëf mbokk internet yi topp seen bi di Ndiaye Tuto Wolof di leen jaajëfal bu baax a baax te nag ñu bëgg leen a indil ndax Tuto Wolof Ndiaye Tuto Wolof ci li ñuy yëngu muy wàllu application yi nga xam ni tey yi day def montage yi di def lu bari daal yooyu la ñuy bëgg di indil ay tuto quoi ak lu jëm ci wàllu tamit jeu vidéo dinañ ci def ay tuto. Tey nag application bi ñu indi nag mooy InShot nag application bu neex la bu efficace bi def montage photo ak vidéo mën lu bari nag bon comme ni ngeen ko gisee noonu interface moo nekk noonu boo ko tijjee indi la photo vidéo photo collage xam nga noonu lay demee quoi. waaw moom nag dafa efficace Play Store ngay dem rek télécharge ko boo ko ubbee gis nga nouveau mu indi la interface bi dina indi sa galerie waaye dina indi ci kaw fële vide bi ngay gis noonu boo duggee vide nag mi ngi nii boo ko ubbee nii lay mel boo koy doogi tijji moom gis nga mu bari ay paramétrage yu bare ngi ci nag comme bi ngeen njëkk a gis noonu ci premier bi. Toile boo ci duggee mooy indi plusieurs formats waaw toile moom plusieurs formats la. Toile ki ngeen ko gisee noonu mooy plusieurs formats yu bare ngi ci Facebook Instagram TikTok comme ngeen ko gisee noonu. Filtre tamit boo ci duggee mën nga sa image sa photo vidéo souvent nga téléchargé benn vidéo bëgg ko def ci TikTok yooyu mooy filtre. waaw fii nag mooy réglage fii mën nga fee retoucher ay photo waaw mën nga fee def ay retouche photo mu am solo mu nekk application bu neex. effet tamit mën nga def say image moo xam vidéo la moo xam photo la mën nga ci def ay effet waaw mi ngi noonu. boobu tamit fond tamit gis nga boo fa duggee dina am fond yu mu la may mais bu la neexee dugg sa galerie indi say propre photo nga def ko sa fond image waaw mi ngi noonu. sticker tamit boo ci duggee am na yu bare nga fa façon sticker yu bari boo soxla rek daanaka ma nga fa mu nekk application bu efficace mu leen ko waxee am leen Play Store ngeen téléchargé ko. texte boo bëggee bind mi ngi noonu texte indi na am na ay couleur am na lépp yëpp daan ci ñëw benn par benn parce que tey bii mooy numéro 1 tey ci InShot bi. waaw bon bii mooy numéro 1 bi ñu defagum tuto bu njëkk ci InShot bi ci wolof gisoo mi ngi noonu yëpp ay paramétrage yu am solo yëpp daa leen indi lan lay jariñ mi ngi noonu. découper pipe découper gis nga boo fi duggee boo indee sa benn photo bëgg a dindi arrière plan bi yooyu dina leen ko wan benn par benn mi ngi noonu. corps pipe maanaam nga monter image vidéo tey teg bëgg ci teg beneen wala nga monter image bëgg ci indi beneen photo yooyu daa leen ko indil par benn gis nga roñe soo bëggee roñe vidéo wala image. cadre tamit cadre bu la neex mi ngi ci cadre bu la neex mi ngi ci mu nekk daal application bu neex bu am solo mu man lu bari nag. application bi ni ñu ko waxee lu bare lay def du photo kese day def photo day monter vidéo ci ak yeneen comme ni ñu leen waxee paramétrage yi benn par benn dinañ leen ko ci defal ay tuto tey dañ leen indiloon di leen présenter rek pour ñu ko xamagul interface bi xam naa ngeen téléchargé ko rek topp ñu rek incha allah dinañ leen ko toppal ba mu jeex. di leen wax ne rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi pour dooleel ñu nag ngeen bés cloche notification bi pour vidéo bu ñu def rek ngeen mën koo am. muy Ndiaye Tuto Wolof mi ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal xam naa ba suñu prochaine vidéo rek incha allah.